السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. منهج الإخوان والسرورية في لا أحمد لو في لا دكتور ني موم dafa romb jumaa ji Tuuba fekkee waxtu egg jot na mu dem julli ci jumaa ji te jumaa bi xam ngeen ne qabru bi mu ngi ci minbar bi. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la'ana allahu alyahud والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا. ينتبه صلى الله عليه وسلم نينا اليهود والنصارى يلا ربنا لندخ seen yonente walla nit ku baax so génne aduna ñu suul ko ba pare def fa juma moom yonente bi ne tere nañ loolu ñun julliti yi tere nañ loolu bu ñu julli si juma boo xam ne am na bàmmel barakallahu fiikum lii day wone caaxaan bi moo tax nag dégg ñor waaye parloo baaxul si diine kaa ina man kaana ku wax loo xam ne dafa juyoo alquran ak sunna ñëw tagg ahlul bida ne ñi nga xam ne dañoo ne kataballahu tabaraka taala anna baytallahil haram tarfa'ul malaikati ila tuuba béyt bu bon boobu ak indi fi pas-pas ku dul jullit woor mun naa nekk jullit nit taxaw ne kooku ahlu sunna la bokk loolu njumte bu rëy la du njumte tayeef la sax barakallahu fiikum. aywa naam Abu Amir macha allah allahumma barik waa wax ji nga wax ni wax ju wax nii tamit foog mu leer askan bi loolu moo tax mu julee foofu noonu buñ ko bàyyi noonu mu yomb loolu moom incha allah moom bëgg naa ni laaj bi mu dégg ko si noppam mu leeral ñu ndax bu dee moom boppam lay protéger wala diine yàlla moo xam ne den si xam dëgg ak sunna bu mu wax tamit ku mu wax noonu ne si la nekkoon tamit loolu dafa war a leer bu dee li muy wax dëgg la lu tax du jàngale ay téeram lu tax du jàngale ay téeram si ay jàkkam nga yooyu tamit dafa war a leer képp ku ko topp tamit nga laaj ko lan moo tax téeram kooku noonu mu wax sunna la nekk te ñun ñëpp koo xam ne nekk na si sunna dañuy gëstu say téere di si jëriñu di si jàngale ñeme taxaw fu ne di ko jàngale téere Ibnu Qayyim Ibnu Taymiya ba ñu fi mujjee jógee Usaymin ñoom ñëpp seen téere sañ ngaa taxaw di ko jàngale mais moom lu mu wax ni est-ce que sañ na ko def jël ay téeram ay xasaay dem di ko firal nit ñi est-ce que loolu sañ na ko bu dee moom moo wax ni kii si sunna la nekk kon loolu ay questions yi noonu foog mu répondre ko ñëpp di ko dégg incha allah. naam nga xam ne xam-xamam bi maana kenn umpalewu ko ndax monde bi moo ko seedeel nit ki nekk gi mu nekk xam taxul du firiwul ni day mucc du def xata déedéet waaw firiwul di def erreur day juum waaw mais lu mu gën a rafetee rek comme ñun ay ndongo daara lañu waaw comme ñun ay ndongo bu fekkee ay ndongo lañu kay waaw maanaam bu fekkee nag ay borom xam-xam lañu comme ñoom nag comme moom nag même bu ñu nekkoon ay borom xam comme moom sax dama jàpp ni li gën a rafet mooy ñu mobiliser wu toog ak moom waxtaan ak moom ni ko cheikh bi yow de yaa ñu jàngal waaw dafa am li nga def am li nga wax mu xaw contradictoire léegi nañu bëggoon am ci ay leeral bu ko defee boobaa bu la leeralee boobaa daa nga xam dëgg ndax da nga ko war a tas wala waroo ko tas boobaa la ci la gën a neex tas wala bu fekkee li ñuy nëbb la ñu bañ ko wax waaw boobaa daal ci la gën a leer sax waaw ci ngay gën a boobaa ci ngay gën a am sawarte boobaa tas ko bu fekkee dafa aajo tas wala téye ko bu fekkee dafa aajo téye nëbb ko waaw dama jàpp loolu laa jàpp daal sama gis-gis incha allah ñu bàyyi ci xel bu baax ñu am teggin daal ci borom xam-xam yi waaw barakallahu fikum aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aywa Sunna TV xayaakumullah macha allah mbokk mi dugal fi audio bi ak vidéo bi macha allah jamil lu mu def li fi lu mu wax li fi lu wér la bi maanaam julli ci jumaa ju am xabr loolu moom la shakk ni loolu baaxut suñu yonent bi sallam tere na ko wala sax alquran ci boppam tere na lu mel noonu kon nag dafa am benn laabi biir bu ndaw mais def foofu maanaam ñu teey ci borom xam-xam bu defee erreur ñu bañ di ko gaaw wesaare di ko gaaw tas waaw bi maana bu fekkee bi maana benn mujrim moo defoon wala benn kii bokkul ak borom xam-xam mu def ko waaw kon nag loolu dama jàpp ni ak borom xam-xam ak docteur Lo fu mu toll tey ci daawa ci sunna ci biir Sénégal nga xamante ni tey mën nga wax ni tey wallahi daawam
maanaam jàppale nañu bëri maanaam boo koy déglu doo ci déggee ci moom lu dul xamal nit ñi tawxiid xamal nit ñi sunna waaw kon loolu ñu bëri xamee nañu tawxiid ci moom xamee nañu sunna ci moom lu bëri sax ci biir Sénégal waaw kon nag borom xam-xam bu toll nga xam ne xam-xamam bi waaw bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man la wala ginnaaw bi sante borom subhanahu wa taala julli si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm waa groupe bi ñoom ñëpp di la wax di leen nuyu de asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mbokk mi dugal vidéo mi dugal ni la chaque Ahmed Lo moom xam ne leer na ko ndañ ne julli si jàkk yoo xam dina am ay bàmmeel la chaque sa julli day neen boo jullee sa julli bi day nekk neen mais yonent bi saam daf ko tere ay xadis yu bari di ko tere pour ñu julli si jàkk yoo xam day fa am ay bàmmeel atte yooyu xam na ko leer na ko ndaj imma topp bànneexu bakkan te la chaque lu ñëpp xam nañu ndamoo jàkki murit bu jàkkee joo xamante ne ñëpp ñu ngi ko tabax si ay kufriyaat kese moo fa nekk doomi aadama bi ndamoo julli naa jàkk jooju lii day wane ne Ahmed Lo nekkul si lu leer waaw yii day wane ne moom nekkul si lu leer il faut ñu xam loolu mbokk il faut ñu mbokk yi xam ne Ahmed Lo mii nekkul si lu leer mosuma ahlu sunna wal jamaa dañuy taroon si ahlul bidaa moo tax demoon na si ñoom sax ñu lekk ak yahud ak nasaraan sax mooy gën lekkoon ahlul bidaa ñuy toog di lekk ak yahud ak nasaraan moo ñu gënaloon fuuf ñuy lekk ak ahlul bidaa bokk na si ñoom ñoo xam ne bu fekkee ahlul bidaa jaax na côté bii saw ñoom ñu jaar penku nagees tar si ñoom kon nag gis ñu feeñ si ahlu sunna wal jamaa koo xam ne borom xam bu mag buy défendre ahlul bidaa amul fen kon lii day wane vidéo bi day wane saa nekkul si lu leer il faut mbokk xam ne kii nekkul si lu leer. waaleykum wa rahmatullah xayaakum allah wa bayaakum macha allah ñu ngi nuyu mbokk yëpp di la ñaanal ba subhaana taala jàmm ak tawfiq léegi li ngeen def am na solo lool yàlla na ko borom subhaana taala def fii misaani xasanaatikum mbokk bi Ibrahima wax na lu dëgg bu wër péng nga wax képp ku bàyyi alquran ak sunna te xabbut da ngay réer waaw say wax yëpp ay tanaaku daal moo si am ñii fan la ñu nekkee ñu topp quran ak sunna waaw loolu doy na waar trop ñii bu fekkee si quran ak sunna la nekkoon kay lan mooy quran ak sunna idan waaw même ñi nga xam ne awaam lañ xamuñu dara wax ji jaaxal na leen trop waaw mu wane ne tey dañoo nekk ci zaman boo xamee ni ñu jàppee borom xam war a leeral quran ak sunna war a leeral tawhid war see woote war a leeral nit ñi bidaa daal di koy wattandikuloo nit ñi waaw lool doy na waar képp ku dellu si salaf ni ñu taree woon ci ahlul bidaa waxuma leen nag di jàng seen téere yi nga xam ne lu si nekk ci ay sumum poson moo si nekk poison amul benn njëriñ daanaka salaf dañ ko doon wattandiku loo seeni nit waaw te lii moom yàq na lu bëree bëri ahlul bidaa mu tasawifuuna yi sax ñu ngi siy wax waaw ñu ngi siy wax ay wax yu doy waar benn ñenn si ñoom kontaan nañ ci wax ji mu wax ne kii si alquran ak sunna la nekkoon waaw léegi nag nañu jël seen téere yi nañ ko jàngale ñu leeral ñu ndax ñoo ci alquran ak sunna lañ nekkoon waaw nañ dem tamit nekk li ñuy nekkoon te naa ko daat am na si ñoo xam ñoom ñoo doon dajji lii tey ñoo dem ñu daal di toog foofu mu wax ji nii mooy léegi mu daaxana la rek ñoom seen biir moom mu daaxana moom seen biir amul dénkante dëgg amul dara amul nasihante déedéet loolu amul ci salafiya moom te naasu dafa am seen biir képp ku def lu juyo quran ak sunna dañ koy radd borom xam-xam yi dañ koy radd waaw te ñoom dëgg moo leen yitteel du ay nit ak taassub ñu bari ci ñoom toppi ni gumba la yow doo xool kii li muy wax ndax dëppoog na alquran ak sunna déedéet mais xawaa la yaa nañ ci borom subhaanahu wa taala muccal ñëpp a xam ne ba jàkka ju am xabru ku fa julli sa julli wérul waaw te ñii ñoo gën a noonoo tey fii nii di woote ci shirk waaw di wax ay kalima yu doy waar yoo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy dégg waaw ñii bu nekkee sunu mbir bi doy na waa trop waaw kuy talbis nag yàlla dina feeñal say mbir
waaw dina feeñal say mbir waaw dafa wàcc yoon bi allahum saan la ba sa taala dëppale ñu yombalal ñu gis njub wërsëgal ñu daal di koy topp wan ñu baatil neen ak caaxaan mu wërsëgal ñu mën koo bàyyi lii dafa war a tax dafa war a jàng xool ñu muy jàngee ñan lay jëlee xam-xam comme ibnu sirin nu waxoon rek inna hadha al ilma diinun fanzuru amman ta'khuduna diinakum waaw nag lii diine la nit ki dafa war a xool bu baax fu muy jëlee diineem diine nekkul ku la neex rek nga jëlee ci moom diine docteur taxul nga xam diine waaw mën ngaa jàng am doctorat fekk yow xamoo dara ci diine ndaxte fekk moom ajowul si ay doctorat yàlla moo koy may ku ko neex nit ki mën naa jàng ba ne pour daal di réer ñu ko ëpp xam-xam nekk ay dakaatira daanaka ñu ëpp si ñoom dañoo bàyyi yoon bi kenn du leen topp kaay na man kaana nit ki naka Quraan ak sunna ñor mu topp man hajj yonent bi nekkoon ki saxaabaam mu déggee diine bi ni ko yonent bi déggee na ki saxaabaam mu jaar seeni yoon bu bëggee mucc képp koo xam ne nii nag day woote ci leneen nga daal di koy wattandiku waaw ndaxte dëgg moom moo gën a yey ci ñu topp ko ñu ngi nuyu ñëpp leen ziyaare wa jazakumullah xayran wa barakallahu fiikum